képp koo xam ne gis nga vidéo bi nga abonné ci chaîne bi di ñaanal réew mi yépp jàmm nag di ñaanal mbokk Sénégal fu sénégalais nekk ñu ngi lay ñaanal jàmm di ñëw nag tey di waxtaan ak yéen ci ñaari mbir ba ñetti mbir. benn bi mooy sortie bii ñu gis directeur ASER def ko ñu koy wax Jean Michel Sène bi ci des mooy bi nga xam ne Ousmane Sonko def na ko fële ca France 24 gële mu waxoon ne fu mu leen mën a fekk ci conférence de presse wala point de presse buñ fa toogee moom day jóg dem tey nag moom moo leen far fekk si loolu it am njàngat la wax na fa tamit ay waxam war nañ fas yéene ñëw indi ci suñu xalaat comme niñ koy defee ci yu bari beneen bi ci topp tamit war nañu waxtaan ci kaawu Khadim Ba ak commerçant yi ci réew mi ak homme d'affaires yi seen digganteeg douane ak waa impôt et domaine ba ci commerçant bu ndaw a ndaw bi jaaykatu ambulant bu ndaw a ndaw bi digganteem ak waa domaine digganteem ak patente digganteem ak juuti loolu yëpp bëgg nañ ci waxtaan di ñaan yàlla mu musal ñu ci saytaane musal ñu ci pexey noonu ba lépp lu ñu fi wax rek kenn du ñu ci mën a jam baaraamu tuuma ba kenn du ñu ci mën a jam baaraamu tuuma ndax Sénégal ko dëkk bu naqaree waxee la dëkk la boo xam ne dangay wax say wax ba pare ñu yàqal la ko wala ñu wutal la génneel la ci ay chef d'accusation wala génneel la ci ay délit parce que comme suñu luwaay réew niñ ko tëggee dañoo jox parquet bi doole joo xam ne man nga romb buntu këram sax mu ne lan moo tax muy romb sama buntu kër soupçonné naa ne da doon bëgg a sàcc sama kër fekkente ne nag suñuy luwaa daa dem ba dem noonu booy wax rek del muslu ci ñoom ndax koo xam ne dafa yor doole te ragalul yàlla lu ne mën na koo def moo tax bala ñoo commencé ñuy muslu ci saytaane di muslu ci ñoom ñooñu nga xam ne lan leen jox au lieu que ñu jëfandikoo ko pour jawen askan bi mais dañuy xool kuñ ci jéem a not ku àndut ak ñoom kon ñu ngi ñaan képp ku seetaan vidéo bi nga ñaanal ñu musal ñu ci ñoom seenu ay te ngeen partagé vidéo bi ngeen abonné ci chaîne bi. gis nañu nag directeur ASER génn comme d'habitude nam ko daan defee daa di woo Walfadjri woo Xalaat TV daal di woo Seneweb waa ji ci Walfadjri sax moom wax dëgg yàlla awma lenn lu ma ko wax parce que au moins question bi sénégalais yi doon posé moom posé nañu ko dama xamul turam mooy journaliste bi ci Walfadjri wax dëgg yàlla question bi sénégalais yi xamoon bëggoon a xam posé na ko mais Jean Michel moo ci tontul moom moo wër-wërloo question bi dem mais muy Babacar muy Boy Buri missionnaire ñoom ñëpp wax dëgg yàlla ñoom laajuñu fa dara lañ fa doon wax yëpp sénégalais loolu taxul leen a jóg sénégalais li leen tax a jóg mooy 37 milliards yi génn na loolu kenn werante wu ko moom viré nañ ko ci compte espagnol bi kenn werante wuñ ko parce que man li ma jaaxal man bi ma xoolee yëpp information yi bi ma gis dégguma benn yoon ñu ne 37 milliards yi dañ ko viré ci compte Seydou Kane wala compte Baba Diallo wala compte kenn dañ ne versé nañ ko ci compte espagnol bi nga xam ne Jean Michel nee na moom ñoom ñoo signé moom lañ signéel kon kay affaire bi jaar na fa mu war a jaar n'est-ce pas comme yow ki nga signéel banque bi financé moom versé na xaalis bi ci compte kooku moom leer na bu doonte ne banque bi dafa bàyyi ki nga signéel yow versé ko ci compte Seydou Kane ñu ne banque bi deful yoon deful loolu bu ko defoon ci compte Baba Diallo ñu ne deful yoon bu ko defoon ci compte leeral Omar Faye leeral askan bi ñu ne deful yoon defu ko ci benn compte ba mu ko def mooy ka nga signal contrat daal mu fas yéene liggéeyal banque bi jël na fanweeri milliards am ak juróom-benn yu teg juróom-ñaari téeméeri million dugal ko ci compte bi mooy 36,7 milliards banque bi fa mu jaar xam na ko de. Baba Diallo le 11 juin fekk ko fa la ko fekk bokk le 11 juin nee nga fa la fekk Baba Diallo te fa ca lañ versé xaalis bi yow yaa ko wax waaye xaalis bi liñ gis ci toile bi dañ ne transaction biñ ci njëkk a def ñi ngi ko def le 29 juillet
le 29 juillet nag Jean yow la fa fekk nee nga le 10 juillet nga jël fonction waaye li nu gis le 29 juillet nag sama waa ji yow la fa fekk. bu fekkee Baba Diallo nekk na fa ñu viré xaalis bi Baba laalu ci taqewu ci xaalis bi buusewul bi fa Baba di nekk gisuñu benn mouvement bu mu am ba Baba dem ñu gis mouvement bu rëy 29 juillet dem am ci compte bi sa waay yow yaa waroon a garder mbir mi mais loolu yëpp sax d'accord man nga ko bañ a yëg nangul naa la tey dama bëgg ñu waxtaan man ak booy boobu dagg leen vidéo bi yónnee ko d'accord comme yow Azer ba nga nekk yaakaar naa munoo joti ca banque ba nangul naa la ko léegi yow jotiwoo ca banque ba jotiwoo yëpp waaye yow dañ ne la village yi ñu war a électrifier yow yor nga liste bi tubaab bi yor na liste bi li waral nga war koo yor tubaab bi war koo yor mooy bu tubaab bi électrifié ba pare yow yaay dem vérifier xool ndax liggéey bi baax na wala baaxul li ngeen waxante woon def nga ko wala def na ko wala defu ko yow loolu moo ne woon sa taxawaay soo gisee ne liggéey bi mu ngi dox ñuy coow ak Nguer muy coow ak Thierno Alassane muy coow yow loolu yow warul la sax yow waroo ko sax lijjanti parce que ñiy coow jëpp dégg goo ku ne la 100 000 yaa détourné nangam man mii coow sax li ma jaaxal man xam naa ne amoo capacité détourner milliards ay 37 milliards mënoo ko détourner ku la xool xam ne yow muusoo muus booy détourner ay milliards yow woo daal li problème bi mooy ban intérêt nga am ba bu ñu tuddee marché bi wala ñu tudd tubaab bi rek yow yaay génn kenn waxagul ne Azer dañoo détourné nangam Azer moom dégguma ku ne Azer dañoo détourné wala Azer li ñu def nangam déedéet tubaab bi ci boppam lañ ne ki ñu jox xaalis bi moom wax dëgg yàlla fi mu dugal sunu xaalis la ñu soxla xam yow nga ñëw jël défense am seetlu naa génn nga presque lu mat 5 fois mais tubaab bi moom génnagul sax benn yoon moom mi lekk xaalis bi tubaab bi mu ngi lay bëgg a gën demen nag sans très sincèrement tubaab baa ngi lay bëgg a ëpp demin tubaab bi nag man jàpp ma ne tubaab bi moo la gën ay waajur loolu moom jàpp ma ko ba nga toog di maanaam tubaab bi nekk ca kër ga ay climatiseur di ko ëpp ñu lay yaali am ko sans indi ko sans ci xale bu ndaw xoolal ni nga gàcce ne képp kuy xale da nga maanaam dañ la fal ñu ne directeur xale keroog maa ngi toog a fàll xuma mu ne dafa fier ci liñ la fal di journaliste la mu ne dafa fier ci liñ la fal parce que xale nga nekk directeur ma ne ko kii dafa waroon dem jàngiwaat kii jàngam sax pareegut kii ab élève la ñu jël ko dem jox ko directeur général xoolal Diomaye Faye ni muy nommé xool leen nomination yi xeetu nomination ay nit la dof la nga ne PCA xoolal PCA yi fi doon nekk maanaam ngir yàlla comparé leen PCA yi fi doon nekk ay nit la dof la ay directeur général xoolal ay Jean Michel ay booy Jean Michel yi mais mon ami Maguette Sène maa ngi koy nuyu Malikonda pourtant dem na ba jiite ay direction bàyyi ko fa dem jàngiwaat pour mën a nekk directeur général maanaam bàyyi fa jàngiwaat chef de service def nekk lépp loo xam ne dem ba ñëpp jàpp ba président Macky Sall jàpp ne sax kii war na mën a nekk directeur Maguette Sène dem jàngiwaat doog a ñëwaat pour nekk directeur mais élève boo xoolal ku doon def stage yi may mën a ndur fay xale bu jigéen boobu ñu jël ko ñu ne léegi directrice la Sénégal yéen Sénégal yaakaaroon ngeen avancé yéen nomination yi est-ce que yéen yaakaaroon ngeen avancé Diomaye Faye da ab diggam la yor ku ñëw rek xusi directeur PCA ñoo xam ne dëkk bu normal boutique mënu ko jiite boutique mënuñu koo jiite Diomaye def leen ay PCA ñi ay directeur yéen ngeen yaakaar ne di ngeen avancé c'est normal lii xew ci Azer ci Jean Michel lii moom c'est normal ba fa Baba Diallo di nekk am expérience kenn njortuloon ne lii dina fa am ñu dellusiwaat ci mbirum koppar yi man nag koppar dafa ma yitteel de dama ko bëgg tubaab bi bu fekkee yaakaar na ni moo ñu gën a bëgg xaalis ba tax muy dem ak suñu xaalis mu ngi nax boppam xaalis bi dugg na ci compte tubaab bi yépp Jean Michel war a superviser marché bi mais li ma gën a neex bu dee bureeg Babacar moom dañ doon jël question yi di ko orienté Seydou Kane Baba Diallo booy dalu leen ci de parce que seeni nawle journaliste ñoo leen doon seetaan mais Babacar Kébé moom li may wax xam na ko bu baax giñ naa ci yàlla suñu borom Babacar Kébé mii xam na ni marché bi électrifié wuñ ci benn dëkk moom Babacar xam na li may wax bu baax a baax moom xam na ko xëy na kay bi mu toogee di laaj Jean Michel amoon na complexe bañ waa Pastef saaga ko
moo tax su la ñëwul loolu waaye Babacar Kébé mi barki Serigne Bamba xam na ni benn dëkk bu gën a tuuti booy bi électrifié wu ko ngeer moo wax nag bu leen neexee ngeen woo Babacar moom moo la gën a xam ne ab dëkk kenn électrifié wu ko moom Babacar Kébé moom toogoon buri nag ci moom ci rôle am la nekk moom ci rôle am la nekk moom benn waay la bu ñëw boo xam ne moom yàq der ak sos moom loolu moom la jàpp ne mooy àdduna waaye bisam a ngi ñëw moom bu leen ko yàkkamti tàkku saanam maa ngi koy séen nii moom léegi Jean yow tubaab bi jox nga ko xaalis bi jël na wala boog banque bi jox na ko xaalis bi pour bañ laa tooñ léegi yow banque bi mu ko joxee xaalis bi yaa ngi supervisé yow dem na ñaari at gis nga ni marché bi bougé wul man li ma gën a metti ci yow nga taxu naan dañoo nekk ci phase test xaw ma phase pilote xaw ma 37 milliards nan lañ ciy testé xanaa bu ñu lay testé kay dañ lay jox ay 100 millions 200 millions 300 millions maximum si 500 millions nga def phase test ak lu kenn xamul luy loolu nga ñëw nga naan décaissé wu xaalis bi fekk muñ décaissé ma ne même bu dee Baba Diallo même bi ñuy décaissé xaalis bi fa la ko fekk d'accord fa la ko fekk mais compte ban lañ ko dugal compte tubaab bi lañ ko dugal te yow yaa ne tubaab bi ngeen amal contrat kon kay xaalis bi jaar na fa mu war a jaar génnal ci Baba Diallo defu la dara fi mu ne nii nag yow yaa ngi wut foo làqatu di wut foo lay ak fooy lii waaye lii yëpp bu mënee am responsable de président Bassirou Diomaye Faye mu ngi ci biir parce que ARCOP ba mu taxawee ne mbir mi nañu taxaw lijjanti ko directeur ARCOP Diomaye Faye ko dàq Sonko dàq ko de Diomaye Faye ko dàq Jean Michel dàq ko de Diomaye Faye moo ko wàccee ñu ne ki ñu war a nommé kat appel à la candidature dañ koy nommé Diomaye nommé ko nu ko neex gis nga tey bu Diomaye ak Sonko dëngoo rek ñu bari jël Diomaye def ko démocrate def ko respecté loi yi def ko respecté règlement yi Diomaye moom ba mu toogee ba tey ku waxante dëgg xam ne yàgg nañu tooñ yàggate de jalgati suñuy loi yàgg na def lu ko neex moom kay yàgg na ko def ñun sénégalais yi moom dañoo xam nga sénégalais moom du xuloo du xeex Sonko moo fi doon xeexloo nit ñi ñoom dañuy xaar élection jot rek ñu wan na ne li ñu doon jaay tey lay lambu tey la dimanche xam naa nag foofu la ñuy xaar président Diomaye ñëw yàkkamti wuñ la yow xoolal président Diomaye ngóorul bégeel noosal ba février 2029 loolu moom amul wax waaye lii xew ni Azer responsabilité bi dëgg-dëgg buñ koy wër bu coow lépp amee ki ko waroon a régler il s'appelle Bassirou Diomaye Faye ba ARCOP ne sawaay mbir mii mu ngi am problème mu gis ñuy yéeg ak a wàcc ak yëf moom président ci boppam mënoon na ko régler waaye ñu toog ne yàcc na yasar bu Sonko jaaree fee ni kii deful dara kee jaar na Abbas yaa tey boo lekkee xaalis bi yaa tey Abbas jaar fee ko xam porté ko plainte léegi nag mbir ma kalaate na ñu ciy jaajëfal nag Thierno Alassane Sall Sénégal nag lu sotti am borom lu sotti da ngay gis ma am borom coowul Azer lii bu ne tëll problème la bu amoon diggante Seydou Kane ak espagnol bi ñu naan jël nañ marché bi jëluñu marché bi man boobu laa ko yëg bi ñu naan nangu nañ marché bi ci Seydou Kane nangu wuñ ko man boobu laa ko yëg man maa ngi ko yëgee ci ku ñuy wax Njaw Fall maa ngi koy nuyu Njaw Fall laa dem këram ñu toog di waxtaan mu expliqué ma cas boobu ni mu demee mais comme ñaari homme d'affaires la woon dama ne loolu sama yónnewu ci man bi ma Njaw Fall waxee Njaw mi ngi may dégg man du ma fi xam nga Sénégal moom képp ku ma tudd sa tur say mbokk dagg vidéo bi yónnee la Njaw ci boppam laa toogal di waxtaan mu expliqué ma problème bi ni mu demee mais comme dafa am ñaari homme d'affaires yu doon xëccoo te pour dire vrai homme d'affaires moom bu gañee marché exécuté ko normal ñu fay ko normal amul benn coow man Abdou du ma ci jot na leer man Abdou lu coow la du egsi ci man du egsi ci Njaw du egsi ci Omar Faye du egsi ci kenn du egsi ci Basir du egsi ci képp ku ciy wax nii bu fekkoon Seydou ñu waxante dëgg dafa exécuté marché bi normal ñu liggéey normal ñu fay ko normal coow li du egsi ci ñun mais homme d'affaires bu amee problème danaan naa dem ci ñi ma yaakaar ne mën nañ jooytu sama problème ci ñoom ñu jooytul ma ko askan wi xam ne dañ maa tooñ loolu it am nañ ci droit mais gannaaw bu ñu amee problème la loolu di am man ba ma liiree jeu bi noonu moo tax ma ne comme ñaari homme d'affaires la yoo xam ne ñi ngi xëccoo ay contrat la du contrat loolu mbirum tribunal mën na ko régler
mais ñu demaat ba ci kanam sama benn waay bu dëkk Mbàkke woo ma si otom toog mu ne ma man de damay liggéey ak Seydou Kane ma ne ko ah bon mu ne ma waaw mu ne waaye marché bi moom moo ko gañe woon après ñu nangu ko ci moom ba tey man soobuma ci. moo tax sëriñ boobu sans misère seen di leen wax naan ban sëriñ la du leen ko wax de sëriñ bi mu naan daje nañ fa ñoom duñ la ko wax de laaj leen ko Cheikh Thioro Mbacké sëriñ bi bu leen ko laajati sans de laaj leen Cheikh Thioro Mbacké sëriñ bi sans misère seen di wax kan la. parce que moment boobu bi yooyu yëpp di am moment boobu man marché bi intéressé wu ma parce que dama jàppoon ne ñaari homme d'affaires yu xëccoo la léegi nag man li ma intéressé nag ba ku ko xam. mooy bi Jean Michel waxee ne xaalis bi moom mu ngi ci électrifier ay village man sax moo ma ci dugal ndax nee na xaalis boobu moom mu ngi ci électrifier ay village moom loolu moom moo ma ci dugal moo tax benn jour maa ngi koy wax Aïssatou Diop Fall ma ne ko Jean Michel Sène defal na Seydou Kane loo xam ne Seydou Kane mënoon na génn ay milliards du ko am mooy fexe na ba ay nit porter combat bi te Seydou joxu leen juróomi dërëm parce que lépp ci Jean la parce que Jean moo waroon a taxawaayu maandute taxawaayu arbitraire ñu suñuy village ñu xool ñu ko électrifié Jean defu ko de Jean di jël défense tubaab bi boo jëlee défense tubaab bi nag sénégalais yi dañuy jël défense sénégalais yi ñenn ñi ñiy défendre Seydou Kane pour ngeen xam ko lii moo leen ci dugal parce que dañoo gis Jean di défendre tubaab bi ba yóbbu ci Pa Maawu Diouf kaso sénégalais yi jóg ne ñoom dañuy défendre seen moroomu sénégalais man xam nga lan moo ma ci ñor mooy fu xaalis bi dugg man défendre ma sénégalais bi défendre ma tubaab bi attaqué wu ma sans xam nga lan lay lijjanti koppar yi takk yi firit yi ni ko Badara di waxee xaalis bi fan la dugg man lii moo ma intéressé man contrat bi nii lañ ko signé wuñ ko nii lañ ko validé je m'en fous xaalis yi kii waroon a gagné kii waroon a am lii homme d'affaires kii waroon a am 10 ki am 20 je m'en fous man xam nga lan la village seen jamono man ak Thierno Alassane Sall nga xam ne bi ñu seetaan Coupe d'Afrique bi ñoom seetaanuñ ko seetaanuñ benn match parce que amuñu courant village yooyu moo ma intéressé moo tax suñ daan tourné ba match Sénégal commencé sax muy man muy Thierno amul benn yoon bu ñu mas a toog di seetaan match Sénégal amul kon man Thierno Alassane Sall laay gërëm di ko sant parce que nag ku diiñ la dégg na ci lu ne saaga nañ ko xas nañ ko tuumaal nañ ko yàq nañ ko lu ne xam nga bala maa sori foofu sax dama leen di tegal question bi nga xam ne waa ji ca Walfadjri mu koy sant di ko gërëm posé na ko Jean Michel Sène déglu leen li mu ko posé li sénégalais yi doon di xaar lii la. C'est 37 milliards parce que moom mooy la grande question moom mooy controverse on sait que décaissé nañ ko tout le monde est d'accord que les 37 milliards génn na si Gafar ak Sénégal dugg ci compte entreprise u espagnol bi fu 37 milliards yi jaar. Très bonne question. Les 37 milliards. moom bañ na ko sax ba ne ko question bu baax nga posé moom sama wax na ko waa ji ngeen di dégg mais déglu leen la may tontu. milliards yi man am na ko ma doon waxal tey dama ne ko logique pour logique sénégalais yi. en tout cas ñi nga xam ne ñu ngi naan ay 37 milliards war nañu ma laaj 37 milliards kese war nañu ma laaj 37 milliards yi war nañ ma laaj 45 milliards u Mina yi war nañ ma laaj yeneen 7 milliards u PU 218 parce que ay projets yu ma fekk à zéro ñu am problème maa nekk di lijjante par exemple pour Mina bi 45 milliards yi saisir naa keroog banque bi pour demander ñu rembourser ma sama caution. xam nga booy bi ku ñu yàpp la seetlu li ko kii posé ni mu yame ana 37 milliards yi fan la toll fan la dugg ak yooyu noonu mu naan ko yu Mina yeeg yu kaani xeeñ ak yu kaani sadam ak xam nga kii lii yëpp jomaay la rek du kenn de xam nga gone gu tuuti gu juddu démb bu ñëwee toog di ñu kall-kallee nii lii kenn responsabilité bi kenn la mooy président Diomaye Faye déglu leen ko rek ba mu pare. yeneen ak yeneen yi nga xam ne au niveau de la justice maa nga fa pour rembourser jëlaat sama xaalis donc 45 milliards yokk ci 37 milliards ak yeneen 7 milliards yi donc sénégalais yi mën nañ ne ana suñu 100 milliards. parce qu'en réalité c'est des décaissements yi nga xam ne ñëw naa ci direction bu fekk ñu def ko ba pare ma nekk di liggéey pour recouvrer 37 milliards yooyu noonu pour recouvrer 45 milliards yooyu noonu pour recouvrer 7 milliards yooyu noonu man mooy sama liggéey au quotidien alors 37 milliards yi léegi leer na ci bopp sénégalais yépp ne man ñëw naa Azer fekk décaissé nañ 37 milliards bu yàgg loolu leer na ci bopp ñëpp gis nga ni mu leeree woon ci niñ doon lëndamalee xel yi di naan da nga fekk ak contrat bu sénégalais moom nga foqati ko jox ko ab espagnol incha allah fu ñu jëm dinañ xam ne 37 milliards yi ñu koy jëm a laaj nañu xool keneen kuñ ko laaj mais pas man
parce que xam nga moom chaque jour moom mu ngi rocci boppam moom nee na moom buñ ko laaj ba tey man xolal dégg gu ma ku ne ko yaa ko jël dañ ne ko loo ci def maanaam lan nga c'est-à-dire que comme yow ki nga signé contrat ci Sénégal jox nañ ko xaalis bi loo ci def ci pour leeral Thierno Alassane Sall nii la taxawee mais boo yéegee ñu naan ko fi mu ne nii bëgg nañ fexe gëm loo leen ne Seydou Kane moom mooy yónni Thierno Alassane Sall man de ànd naag Thierno fukki fan di ko xool di ko jàngat côté bu ne ñuy reerandoo tëdd moo ñuy tàqale tëdd mu dem tëddi néegam mu dem tëddi sama néeg mu mettre ma ci condition yu baax oto garde corps chambre suite sax la ma jox hôtel bu ñu dem suite lañ may jox ma tëdd nelaw ba sama ginnaaw bandang gisuma benn yoon wala ma korfati benn yoon fu mu waxee waxu Seydou Kane te ba léegi yéen Sénégalais yi amul kenn ku mën a ñaaw njortu ba Thierno wax waxu Seydou Kane te même bu doon Seydou Kane la nekkal wala la àndal mais moom mu ngi wax dëgg gi moo intéressé Sénégalais yi mooy Thierno gis na ni man député laa Nguer mais du député Bassir mais du député Badara Gadiaga mais du député Omar Faye mais du député man dañ ma dénk Sénégal ne ma xoolal liggéeyu gouvernement bi xoolal réew mi gis naa ne nag am na xaalis boo xam ne coow li clameur public baa ngi daw léegi la ma war en tant que man député souligné ko assemblée nationale daf ko gisee écrit faale wuñ ma léegi damay wàcc sur le terrain comme booy bi nee na électrifié ne 45 villages 47 sax la wax de léegi nan mën naa dem xool village ya fan la pour mu leer loolu dugal ci Thierno loolu mooy liggéeyu député nag te Thierno ba muy jóg député yu baree ngi toog benn député bu bokk ànd nawle laa gis bu mu àndal man ak moom ak député bu ànd nawle bi na leer yeneen député yépp ña nga seen kër député Takku Wallu yaa nga seen kër toog député yéen yépp ña nga seen kër toog yéen journalistes yi bari ña nga seen kër toog moo tax sànq man leen lu sotti am borom waaye loolu tamit dañ naan jaajëfi Thierno Alassane parce que bu fekkente ne ñëpp marché bi intéressé na leen bañ dugg ci di wax nañ ko gërëme Thierno Alassane ndax bu ko porté wutoon en tant que député du am effet bii document yi mu am man ma ko amoon ba génnee ko sax dañ lay jaay doole yeew la dugal ci kaso bi ñoom fi mu ne nii marché bi ñi nga xaar ku xaw a tarxiis xaw a wengalu Pape Mahawa Diouf gis nga taxañ lañ ko def dugal ca kaso léegi nag dem nañ ba coow li ëpp leen doole parce que ñëpp chinois bi sax ñëpp tubaab bi la ñuy wax xam nañ ne affaire bi léegi mënatuñ ci dara parce que mënuñoo porter plainte place tubaab bi léegi ñu ne tubaab bi nee na yaay moom moo dem porter plainte daal Seydou Kane plainte bi naqariw ma de mais communiqué bi Pôle Finance bind mentionné ci kaw ne AAPO Espagne moo saisir moom ak ay conseil ñoo saisir doyen des juges ñu ne agence judiciaire de l'État mu ne moo porter plainte ngir na Seydou da doon jéem a baat bi da doon jéem pour triande espagnol bi da ko doon jéem nee na bi mu koy jéem nag dafa yor këyit woo xam ne këyit bi Sénégal la ko moom muy faux quittance lépp nee nañ Seydou da doon jéem Seydou moom triande gud nee nañ da doon jéem tubaab bi moom jéemul lañ koo vidéel moom kii moom jéemul moom kii moom lijjanti na bañ dugalal ko fanweeri milliards ak juróom benn léegi nag kii jéem la ñuy topp mais ki nga xam ne jox nañ ko suñuy mbir te dara leeragu ci moom daal ma ngay doxal agence judiciaire de l'État man lijjanti leen ma agence judiciaire de l'État nu mu tudd sama vidéo bi képp ku ko gis nag ma lijjanti kooku mooy kan ñu topp ay mbiram ba xam moom daal ñun suñu alal daal faux quittance ak suñu alal lan moo ëpp loolu laa bëgg a lijjanti bu fekkee sax faux quittance am na man gëwuma ci dara li ñuy wax noonu dara laa ci gëmul beneen bi ñu ngi ñuy gëmloo naan ay surfacturation yow koo joxul xaalis nan la lay surfacturé yow koo joxul sa xaalis moom bu surfacturé yow foo koy fay Seydou Kane bu defaroon ay surfacturation pare léegi yow loo ko mënal moom yow joxoo ko sa xaalis di bu ko neexee toog fële def devise am maa defar poto milliard poto million léegi kan la koy jox comme signé woo moom kay du la ko jox yooyu moom nañ ko sànni fële yu amul bopp la amul genn kon mbokk sénégalais yi fi may tëje mooy xaalis bi daal bay boo ngeen def comme njaal man loolu laa gis xam ne xaalis bi moom rees na xaw ma ban xaalis ngeen di jotati waaye fooguma ne koppar yi la parce que d'abord Sénégal bu dee réew mu am justice la rek
ñii séq problème bi yëpp dañ leen di jàpp dugal ci kaso bi parce que jox nañ leen sunu xaalis sant leen liggéey bu war am ñetti at liggéey bi mu ngi ci ñaari at te ba tey ma insiste ba tey gëmuma ne samp nañ poto ci marché boobu parce que li tax man la gëmuma ne samp nañ poto xam nga nee nag 47 villages électrifié nañ ko phase test sa waaye dama ne matériel bu électrifié 47 villages ci bateau lay jaar ñëw ñu sëf ko ci camion stocké ko fañ koy defaree matériel buy export da ngeen koy gis ñu vidéo ko ne matériel yaa ngi export yépp da ngeen koy gis mais ba tey gisu leen dara pour nga électrifier ko di nga gas ay poto di nga samp ay fil di nga yóbbu fil yi monté bépp fekk marché bu nekk nag phase terminale wala dëkk boo xam ne courant bi ñëw ba ci biir dëkk bi ngay lëndëmal nit ñi di lonki fil di xëcc di taal di yuuxaloo booy magooñu man maa la mag man xool dama jét li Thierno moom mën na laa jur mais man maa la mag maa la gën a muus sa yooyu moom bay boo nga jël teg ko fële mu leer li may wax rek problème bi moom kenn moo ko mën a régler il s'appelle Bassirou Diomaye Faye na leer léegi nag ñuy wax ci beneen xam ne nag ci la ñuy taxaw tey beneen dossier bi mooy mbirum Ousmane Sonko ak waa France 24 xam nga nag yéen ñi topp Ousmane Sonko wax dëgg yàlla yaakaar naa yedd ngeen yërëm ngeen gën a soxla ka yedd parce que yéen nag maa ngi doog a sentir ne yéen seen xel yi kenn xamul lu si nekk parce que kii moom ne woon na conférence de presse bu mu dem bu fa fekkee tubaab yooyu mu dem démb toog ne faax li ma ci gën a neex nag Ousmane Sonko ak a muus dane salaamaaleykum rek ne maa ngi leen di gërëm ci invité bi invité gi ngeen ma invité te moom dafa waroon xaar tubaab yi ne ko ñi ngi lay gërëm ci wuy ji gi ñu wuy si ki ñu invité yow waroo gërëmaate de parce que ki la invité moo am intérêt pour invité la yow Ousmane ñun sa xar yooyu ngay waxal waaye ñun moom ba ñu yeewoo yàgg na c'est-à-dire xoolal mu ne maa ngi leen di gërëm ci li ngeen ma invité yaa ma soxla de ni ma ñëwee maa lay gërëm Ousmane yaa neex nga xam ne man mi la soxla invité la man maa la war a wax maa ngi lay remercier ci li nga wuy si sama invitation maa ngi la ciy gërëm ba mu ne maa ngi leen di gërëm ci li ngeen ma invité ki ngeen war a xam ne moom moo ko programmé boppam moo programmé émission bi tubaab yi ba nga leen ne soxla woo leen booba lañ la noppee soxla yow seen média boobu yow yaa ko soxla mais tubaab ba mat c'est-à-dire que det kase bi nga doon bañ nit ñi laaj la ko moom lañ la laaj yow Ousmane mais man rus naa trop am naa kees sa trop kilifa gu toll ne Ousmane Sonko 52 ans xaw ma 53 ans ñu ne looy bañ dee fekk la ca nanga ko ba Ousmane yow yaa osé ne bi ngay wax det caché c'est-à-dire affaire politique la woon yow comprendre wax non Ousmane Sonko très sincèrement ameen nga àq ñi la topp waaye ñi la toppit ñu ñàkk fayda lañ mooy nga toog dajale sénégalais yépp primature ne yow yaay premier ministre du Sénégal yaa am obligation leeral askan bi yow da nga ne sa diggante ak askan bi da ngay am courage wax leen li xew mooy Macky Sall dafa leb ba pare nëbbu ko nga ne courage boobu nga waxee tey yaa toog fële nga ne da nga doon joxe sa opinion politique ak allahu akbar Ousmane Sonko bu xëyee nekk directeur campagne président Bassirou Diomaye Faye élection 2029 bu mu leen bett Ousmane Sonko mi lii muy bëgg di ko yóotu bu ko jotul amul xolal amu ci sentiment bokk comme ni ma leen ko waxee day wëlbatiwaat vestam fexe bañ jubóole kook Diomaye Faye mu nekk directeur campagne am loolu moom na ngeen ko xaar ci Ousmane Sonko su jotee ci li muy wut nag mën a nekk candidat mën a dem yooyu yëpp te même bu dee mu nekkoon candidat moom mii moo Bassirou Diomaye Faye bu ñu demee deuxième tour bu ko Bassirou Diomaye Faye jiitoo Bassirou lay jàppale ci Ousmane moo tàmmul sommet Ousmane moom nguur a ne ci moom nguur moom na nguuru rek nu mu nguuroo baax na bu waxul dëgg baax na
nu mu def ba am nguur baax na Ousmane Sonko ay intérêt nu mu def ba am ko moom bëgg na c'est-à-dire que nit ku mel noonu nag moo doy waar. bu dee yow sa bànneex noo ko jotee rek yow bëgg nga na nga ko am rek amoo ci benn problème amoo ci benn pression loolu c'est autre chose beneen affaire a ngi noonu. man nag sant naa yàlla bu baax julli ci yonent bi mooy ba ma xamee Ousmane Sonko ba munuma ndax xam naa ne man bu ma gëmoon Ousmane Sonko tooxi doona dina ma dal parce que man du ma jàppantu man su ma la jàppee jàpp naa la te damay wan ne jàpp naa la waaye alhamdulilah man xam naa ne sama yaay ku liggéey la ndax man la tax jàpp ma Ousmane Sonko xam naa moo ko liggéey Ousmane Sonko mii moom mucc ci moom liggéeyum nday la parce que mën na manipuler ragalul yàlla lu ko neex lay wax. imagineel nga dajale sénégalais yépp tënk leen ci det kase ñi ci coow ñaari at tey yaa toog daal ne yow daal bi nga ko doon wax c'est-à-dire da nga doon jëmbale noonu rek parce que politique la woon Amidou Anne tey am na dëgg maa ngi nuyu la grand Amidou Anne keroog Amidou Anne bi Ousmane Sonko waxee ba pare man maa woo Amidou Anne ma ne ko waaye Ousmane lii mu wax moom lan la mu ne ma booy Ousmane dafa bëgg député rek di jaay politique waaye dina xam ne waa FMI ko dàq politique yàlla xam ne lii la ma tontu bëgg député doo nga ko ci dugaloon yàq der mënutoon politique amul fu mu jaar mu ne naa yàq der waa kër Macky Sall xam ne nag mënatul yàq seen der léegi leer na Moustapha Ba fa nga tëdd tàlli na Moustapha Ba gàcce ngaa laama di sos bay sosal nit ku dee allahu akbar Moustapha Ba yàlla na ko yàlla yërëm te xaare ko àjjana yàlla na yàlla yërëm Moustapha Ba te xaare ko àjjana yéen ñépp am dëgg lii moo tax kay rapport Cour des comptes ba ba ñuy def délibéré bi gisuma fa turu procureur général gisuma fa turu maanaam Aïssatou Diop Fall dellu leen ci vidéo bi mu doon lire sama système bi xoolal ñi doon présider séance bi ay conseil référendé rek conseil de chambre conseil ñoo nekk ca liste ñi doon délibéré rapport Cour des comptes boobu ñu naan dañoo falsifier les chiffres rapport boobu kay affaire yi kay nii rek la mën a demee Ousmane jërëjëf nag comme yow yaa lëndamaloon yaa del si leeral jërëjëf xamoo sax lu la wax loolu lii maanaam amnistie nga képp koo xam ne waa Pastef fa nga leen topp naan det kase immeuble jaay nañ li compte bi amoon na 15 milliards nangam Ablaye Fall ko dóor yëpp yéen daal donte Ablaye Fall sax ma nga fële moom cuub na drapeau waaye yooyu yëpp waxaloon ngeen ko mais sant yàlla xooloon ñun position bañ ca amoon keroog de ba rapport ba génnee Fatou Abdou Ndiaye toog ci suñ télé ba seen TV bëgg a jël Macky Sall bëgg a jël gouvernement bu yàq lu ne may leen rapport bu génn matagul 30 minutes yow doo expert yow nekkoo économiste nga mën a comprendre ba mën cee jiñ sàcc man nag journaliste yi yéen a ma fit tey gàcce rey na leen de gàcce mboolem képp ku ci waxoon chargé nit gàcce rey na la yéen a ñàkk jom sim tey ku ci nekk ci yéen da nga waroon a génn jéggalu tuub ne Ousmane Sonko indir na ma en erreur ku ko ci deful rek doo gor baadoo la nga tey mu ngi nii yàlla àtte na garde à vue nañ ci Bougane Gueye Dany garde à vue nañ ci Yirim Ñankatang garde à vue nañ ci ku ne ngir lan rapport Cour des comptes man mii dey topp nañ ma ci division de fausses nouvelles ba ma ne leen da ngeen a ñëw fekk fi 278 milliards déclaré 173 milliards man mii dugal nañ ma ci kaso tey Ousmane a toog fee nee na moom daal ba mu doon wax c'est-à-dire leader politique la da doon joxe opinion politique am man de damaa xamul jom fan lay nekk ci nit non waa Pastef amu leen suñu kersa tey nag leer na naa ñi léegi de yaakaar naa mbirum det kase moom bis ne que bër démb ci su fajar gas nañ ba mu xóot suul ko ndax ñu am jàmm léegi Ousmane demal wuti weneen lay woo indilaat askan léegi det kase nga la ngaamu woon Macky Sall yàq na dëkk bi 4e sous-sol yooyu yëpp nga waxoon te nee nga 4e sous-sol det kase bee ko wax léegi nag yow yaa ne waat ba nga ko doon wax leader politique nga bu doon joxe sa opinion kon du woon dëgg léegi leer na léegi fan ngay jafanduwaat comme yow ñaari at yëpp yéen a ngi jafandu woon ci niñ fekk dëkk bi fañ ko fekk situation yi ñu fi fekk yow ak Jomaay yëpp nag loolu ngeen doon wax léegi ngeen xuloo kay ku ne di jéem a rafetal sa bopp mais lépp yéen ñaar ñëpp loolu ngeen doon wax léegi nag leer na def leen indi weneen lay wii lay moom suul nañ ko bis ne que démb gas nañ ba mu xóot suul ko mooy det kase amul wax yu amutoon bopp la amutoon genn yooyu la woon léegi leer na ñu ñëw nag
ci yow sa jëmm ñuy laaj kañ nga nar a soppeeku yow, maanaam kañ nga nar a soppeeku, kañ nga nar a taxaw pour wax askan bi dëgg. loolu kañ lay commencé. te lii dafa ñaaw, lii ci boppam moo ñaaw, dafa ñaaw ci deru gor, dafa ñaaw ci gor. mooy say nawle nga nekk ak ñoom di leen tuumaal, di leen sosal. yow yaay dem ba tuuma yi yow yaay dem ñëwaat xam leen ne loolu ma doon tuumaal dama doon politique. Ousmane wax nga fi compte 1000 milliards, Ousmane 94 milliards, Ousmane 29 milliards. Ousmane amul loo fi révélé wul. parce que kon ñun mën nañoo jàpp ne li nga doon wax lépp dara du ci dëgg. kon dara du ci dëgg parce que tey moom ndegam det kase bii nga mën a taxaw daan ne yow leader politique nga woon, simple ministre nga woon, lu ne yaa ko woyofal nii. man nag alhamdulilahi rabbil alamin ma dellu santaat samay waajur, santaat yàlla bu baax, julliwaat ci yonent bi, sant ngën gi mbindeef ba ma la gëmul te duma la mës a gëm ci àdduna. te képp ku la gëm jàppul ci dara. moo tax bu ma gisee kilifa ak diine gu topp Ousmane Sonko naan ku baax la, kilifa la, di ko topp di ko tarbi kalaasu Abdou Mbacke gii, ma gis ay taalibe di sukk ka raam, man de xaw ma lan sukk du ma leen taxawal sax ba leen di sukkal. dox ci mbedd ñu ne ma taxawal sëñ bee la soxla sax du ma taxaw, waxuma laa nag di leen raamal. képp ku ànd ak Ousmane Sonko di kilifa ak diine du ma la raamal, du ma la sukkal, du ma jébbalu ci yow. ku ma xam ku mën a jébbalu ci yow bu ma la xamee naa la influencé nga bàyyi. parce que jikko ji Ousmane Sonko nekkee très sincèrement jikkoy Ousmane Sonko ji kilifa ak diine guy ànd ak moom te néewoo ko ba ko yow matoo kilifa ak diine. parce que yaakaar naa kilifa ak diine warul topp nituk àdduna ngir àdduna, da ko war a topp buy ànd ak nituk àdduna da ko war a wax ne sëñ bi jubbantikul, defal nii defal naa. war ngeen a roy yéen sëti sëñ Touba yi ànd ak Ousmane Sonko war ngeen a roy sëñ Touba Xaadim Rasul digganteem ak Lat Joor ak buuri àdduna ya fa ne woon lan la seqoon ak ñoom. yàlla nee na yonent bi nee na lii ngeen def baaxul, lii ngeen def alali jàmm li ngeen di jël nangam, lii la leen doon wax di leen delloo si ci yàlla. yéen ngeen di ay sëtam di dereeti sëñ Touba, loolu lañ wax ne moom ngeen wóoruma. ngeen dem topp ay politiciens di leen muritoo ko tarbiyewu, kii naan ko ab jeeg laag léegi ma sëy see, kii naan ko lii. yéen ku jébbulu ci ñoom jàppul ci dara, pour mu leer. te loolu li ma leen di wax rek de coow Pastef yéeg kilifa diine yépp xaaj bi murit gi la de. murit gi la de ñi wuyoo sëñ Touba xaaj bi rek ñoom ñoo ca gën a fees. bari na murit yu baari xam nga leen influence Ousmane Sonko petit marabout yu leen topp, petit marabout yooyu wala soi-disant marabout yooyu leen topp ñoo dem influence doo ngay dañoo gëm sëñ Touba sëtu sëñ Touba la fa mu nekk dëgg la yuuxu mbëkk miir bi daanuy gàngiri dem dugg ci loxoy Ousmane Sonko. tey mu ngi nii kilifa ko wax ñaari at jiñ ay nit sàcc tey moo toog nee na bi mu koy wax daal wax dëgg yàlla da doon politique leader politique la woon di joxe opinion. Sénégal a ngi nii, Ousmane a ngi nii, yéen a ngi nii. tey nag jëm merci ñun ñëpp amnistie nañ ñu. waa kër Macky Sall moom amnistie nañ leen ñoom xanaa dootuñu nekk ci débat ci det kase ku leen ko wax ñu ne Ousmane bi ko waxoon sax neen da doon fo. yéen moom jàpp leen ko foofu bépp journaliste bu leen det ka ne de Ousmane bi ko waxoon neen da doon fo génnaan na ca ngeen noppalu. li des nag mooy fi mu ne nii seen émissaire yaa ci ñoom dañuy dem ci réseau yi di defaral Ousmane li mu wax parce que ñoom amuñu jom. ñi koy waxal noonu ñu ñàkk jom lañ. Ousmane Sonko weddina ay waxam wàccuwaat ay waxam mais ñoom dañuy dem di ko jéem a defaral loolu mooy ñàkk jom. man ku yàq say wax du ma la ko defaral ku wàcc say wax yow lekkal ko sa bopp mais ñàkk jom dong moo tax ña ngay demaat naan ko Ousmane kat yow nii la ko bëggoon waxee moom dafa am courage moom ak tubaab yi leer na. fi ñuy jeexale nag muy point bu war a taxaw ñi koy commencé ci diggante homme d'affaires yi ak ñii nga xam ne ñooy fonctionnaires yi. ñu mën koo wax ne secteur privé bi ak secteur informel bi ak fonctionnaire yi loolu yëpp dinaa ko séparer wax leen kan moo ciy kan. fonctionnaire bi mooy douanier bi nga xam ne bu commerçant bi importé matériel indi ko douane boobu lay fay. douane boobu lay dem déclarer fay dem. fonctionnaire bi mooy ki nga xam ne moom moo nekk impôt domaine waa ji bu ñuy indi matériel am def importé teg di jaay bénéfice boobu dafa war a fay impôt 18% bu dee ci bénéfice am
capital moom luñ ciy fay impôt amu ci. bénéfice revenu li ngay am ci revenu bénéfice ci ngay coppati fay bénéfice mooy loolu. ñaari fonctionnaire yooyu nag yor doole joo xam ne ci réew mi lu jéggi dayoo la te ñooñu policier bi ci wetam fonctionnaire la de amul doole ju toll noonu, militaire bi ci wetam fonctionnaire la de amul doole ju toll noonu, greffier sax bi ci wetam bokk ca justice doole ja waa justice ba am moom sax amu ko. nga gis ne égalité moo amut. jàngalekat ba ca wetam amul doole ju toll noonu. ñu ñëw ko ba ci ki ci santé bi ñoom ñëpp te ku ci nekk di liggéeyal réew mi te Pastef waxoon ñu ne bu ñu ñëwee dañuy def égalité des chances. ngeen xool léegi homme d'affaires bi moom mooy dem jël ay milliards am dem importer indi douanier bi nga xam ne ñun suñu xaalis lañ koy fay, suñu xaalis la ñuy jël ñun fay ko, suñuy impôt yépp ci lañ koy fay. amande boobu muy dagg kee wala loolu muy dagg loolu ci lañ koy fay. mu am privilège yu ne muut yu bakkane ñu defaral ko benn code bu ñu code douanier jox ko doole ju rëy nga xam ne mam bu la tuumaaloon ci neexam bakkanam comme niñ def Xaadim Ba seen teeyaayu bakkan xool ba mu neex leen rek ñu ne la amel nga ñu 100 millions bind auditionné bind xool boo ko remboursé wul wala nga cautionné ko bu ñu la yóbboo ci juge bi kaso ba la lay yóbbu en attendant ñoom buñ juumee sax yow yaa xam bu ñu defee maa tey yaa xam yow da ngay dem tëddi kaso. xool leen ma Sénégal lii yaakaar naa pouvoir yóbbu nit kaso code pénal rek moo ko war a am. code pénal rek lañ war a permettre jox pouvoir pour mën a yóbbu kaso. amul benn code bu ñu war a sukkandiku pour yóbbu nit kaso wala la constitution ñu ci tënk code yépp ñu référé wu ci constitution bi. xanaa nit boo ko tuumaalee yow simple nit fonctionnaire nga, yow simple fonctionnaire nga, douane secteur la boo xam ne douane kii la nu mu tëdd sax civil la, affaire civile la, civil ay civil lañ ci gàttal. civil mooy yóbbu moroomu civilam kaso, loolu man moo contradictoire. simple civil mooy yóbbu moroomu civilam kaso. xanaa kay civil ak tooñ na civil dañ koy jël yóbbul ko juge bi, juge bi xool apprécier comme police. même policier boo jotee ak moom amul code buñ ne code policier la boo xam ne code bi boo demee rek policier bu waxee lii dañ lay tëj, loolu amul. policier di fonctionnaire douane di fonctionnaire, xoolal ma contradiction bi. même policier bu ngeen jotee woon nii mu amande wala ngeen jote wala nga def fa dara nga dugg biir police ba sàcc, suñ indilee këyit yi magistrat bi mooy apprécier da lay yóbbu kaso wala du la yóbbu kaso. doonte ci police bi nga dugg cëppeelu ramasse téléphone policier yépp, policiers yi amuñ code boo xam ne dañ naan dañ lay tënk pour magistrat bi yóbbu la kaso, amul. mais sàccal douane xool, yow jaarale benn oto déclaré woo ko nga xool. douane bu ne déclaré nga ne déclaré naa ngi nekk ci war a vérifier amende bi ñëw nga contesté ne waruma fay lii, ñuy xool yanu na maanaam yorul maanaam buñ demee yow dañ lay dugal kaso. te man damaa yàpp ne amende magistrat kese moo war a cité ne kii mooy amende lii ak lii ak lii. sañ nga laaj dommage et intérêt magistrat bi apprécier, mais ñu jël douane jox ko doole jooju yépp. nga gis homme d'affaires yi ni ñuy sévère, maanaam ni ñuy sonne ci douane trésor, niñ leen di sonnale ñoom homme d'affaires yi. ñu jël seen tif teg ne à côté moom buñ la karkaralee ci douane mënuñu la jàpp, ñu karkaral ne mënuñu ñu ne seen tif kaay yow yaa gën a gaaw. ndax fii homme d'affaires bu def virement def virement 100 millions moom boo ko gisee du fi jeex du fi xaaj. su leen neexee ñu ne virement yi duñ la laaj, dañuy ñëw rek defar rapport commandé rek tak defar rapport bi yóbbu, ñu jël dugal ca kaso ba. tey suñu frère Xaadim Ba lii may wax ni yépp conséquences yooyu moo dal ci kaw ci Xaadim Ba. mooy Xaadim Ba Lok Afrique jàpp nañ ko jiiñ ko fraude douanier, jël ko dugal ca kaso ba. contesté na ay avocat am contesté, ñu ne désigné nañ benn expert boo xam ne expert la koo xam ne moom dafa neutre, yoonam newu ci. ñu ne ko demal saytul ñu diggante douane ak Xaadim Ba ndax lii ñu koy waxal am na wala amut. expert ba dem ñëw ne leen li ñu ko waxal dara amu ci. koo xam ne nee nañ juge bi moo ko désigné pour mu dem defal leen contre expertise xool.
ñu ne bind nañ SAR mi nga xam ne moom nañ moo importé laaj ko ndax bato yi ñëw na mu ne bato yi ñëw na yëpp déclaré yëpp joxe yóbbu ba tey Xaadim a ngi ci kaso ba. léegi nag sénégalais yi léegi Xaadim Ba lan moo ko bàyyi ci kaso ba te bukki bii matt Xaadim Ba yéen secteur privé bi yéen patronat bi bu ngeen jugul bukki bi dina matt ñeneen ñu dul yéen mooy lan na ngeen fexe toog ak président de la république wala élection yii ñëw yeneen ngeen fexe ngeen am ay représentants ngeen fexe réformer code douanier bi gis nga su ngeen ko moytuwul su ngeen ko deful yéen commerçant yi bu ngeen moytuwul xaaj bi yépp dinañ leen di nappatu leen dugal ci kaso bi parce que jox nañ douanier yi doole joo xam ne kuñ ci bëgg a jàpp dinañ la jàpp. bi ma rombee aéroport barki démb nag douanier bi nee na ma ngeer kaay ma ne ko man de contrôle naa ba pare mu ne ma kaay damay xool passeport bi ma ñëw mu ne ma amoo looy déclaré douane ma ne ko séquma ak douane ay déclaré. ndax man may romb aéroport su ma yoree ba yor 23 kilos te yére ya may sol la ma xaar ba benn douanier laal ko laay xaar te li ma ci gën a neex la may jënd réew mu ma nekk dama koy solo ba mu tilim ma jël dugal ci valise bi tëj indaale man maa amul lu may déclarer douane même oto sax su ma ko doon jënd dem ba koy jënd déclarer douane rek des ci muy man ma dem ko ci def ko ci beneen tur am naa yaay ami maam loolu du problème yéen kay. bu dee man mu yaakaaruma ne dinañ leen déclarer dara wala boog bu may jënd sax fekk ko déclarer ba pare yëfam man ma ñëw waxaal man ma jënd man ma douane moom yéen maag yéen yaakaaruma dinañ gaaw a laale tant que seen code bii li jëntiwuñ ko su ma amoon business moo war a importer sax di ko def pour yéen ngeen am ci dara loolu moom iñaane naa leen ko fale yàlla tant que seen code bi modifié leen ko na leer te homme d'affaires bépp koo xam ne yaa ngi may dégg homme d'affaires bépp bu may dégg nga bëgg sa jàmmi yaram nga bëgg a mucc wutil beneen réew boo liggéeyee ji te wan ginnaaw ñii Sénégal moom lii fi am dugal fi say milliards moom xaru la xaru laajal Samuel Sarr gisal seen centrale ba xam nga West African Energy lañ ko wax gis ngeen fañ mujjee te Moustapha Ndiaye am nga ci part de responsabilité ñu ne Moustapha Ndiaye porte plainte Samuel Sarr xoolal ma ji jëf ju ñaaw mooy maanaam xoolal ci suñu mënul jaar douane mënuñu jaar trésor mënuñu jaar impôt domaine ñu jaar ci benn sénégalais boo xam ne demal rek porter plainte yow am problème yow li nañ ko gérer demal rek porter plainte ndeysaan nga dem porter plainte sa morom sénégalais ñu jaar fa dugal ko ci kaso bi ndeysaan ñu ñëw takkal baraasale centrale ba ne ñu jékki-jékki ñu ne état bi jënd na centrale bi ñu naan est-ce que da koy jaayaat xoolal ma ji jëf man ma xoolal ma ji jëf ay avis de biens sociaux noonu lañ defoon ne booy Mohamed Diagne demal porter plainte sa baay ngeen naan avis de biens sociaux c'est-à-dire que réew mi ay jëf yu ñaaw am fi ay jikko yu ñaaw ay nit yoo xam ne dañu dem liggéey seeni milliards daj lu ne di dugal ci réew mi ay milliards ñu naan la ñu ne tey ñu ne Xaadim Ba ñu ne état amel na ko ay milliards ñu ne Xaadim Ba tey jàpp nañ ko tëj ko presque lu mer léegi mu mat ñaari at ñaata nga ko yàqal ñaata nit ñoo doon liggéey ci moom ñaata nit la doon dundal Xaadim moom tey ma nga ne tëdd ca kaso ay waay léegi ñan ñoo ko fa tëral ñu ne ay fonctionnaire ña ngi seen bureau ya tooga ay fonctionnaire ñu ne yan fonctionnaire la ay douanier ñu ne ñan ñooy douanier ñu ne ay civil lañ de corps civil la bañ na ko ba directeur lañ am lii moo neex nag lii moo daw yaram mooy ay simple fonctionnaire ñoom ñoo tëj homme d'affaires nga xam ne ka nga xam ne mooy directeur douane la alors Xaadim Ba ko ëpp njariñ ci réew mi loolu moom sax xam na ko déggaguma fenn ñu ne directeur douane état amel na ko 100 millions doo dégg benn douanier fii ñu ne la état amel na ko 100 millions homme d'affaires bi rek ngay dégg état amel na ko 100 milliards état amel na ko 200 milliards ñu ne kenn ci doomu état bi daal jàpp na ko ñu ne kan la ñu ne ab douanier ka état bi amel 200 millions wala ka état bi amel 200 milliards ñu ne kan moo ko jàpp ñu ne ab douanier daal moo ko jiiñ ne da nga doon fraude léegi amande naa la nangam laanam dañuy xëppati amande bi c'est-à-dire affaire daal déclaré woo ko waaw te boo ko déclaré woon c'est-à-dire boo déclaré woon yëf yi yaa ngi war a fay 100 millions mais comme déclaré woo ko douane nee na nga fay 100 milliards moom da jékki-jékki rek xëppati seen alamaan daal sànni la xanaa ku rey nit sax du famille bi du xàppatee noonu amende même bu xàppati woon amende juge bi mooy régulariser ne lee amende bi lii nga war a fay wala lii yanu maana waaye dañ naa yow daal comme def nga fraude te
keroog patronat bi dañoo wax lu garaaw secteur privé bi mais am na ku ma dégg ci conférence de presse bi dama jàpp turam mu ne am na koo xam ne douane da ko doon toppee ay milliards ba ci 32 millions lañ mujjee non douane a neex man li tax kay concours douane bu amee gars yi yàkkamti daw di xaar daw dugg douane na dëgg douane mbaqu sang fa de waaye xaar leen rek 2029 yii nii incha allah xaw ma kuy remplacer Diomaye mais yii yëpp day jeex pratique yii day jeex ci réew mi de pratique yii nii yii yëpp day jeex ci réew mi ñu jékki-jékki ñu ne waaw impôt et domaine daal moo redressé nit fiscal yéen ngi fàtte waa pétrole bi yéen impôt et domaine ndekete yéen ndeke sénégalais yi ngeen yëpp xoolal waa pétrole bi ngeen redressé woon da ngeen ko fàtte seen coow la ba ngeen redressé woon xàppati ñu taxaw ne leen duñ fay amee luñ leen loolu bu doonoon sénégalais ba tey tëj ngeen compte ya ràpp tëj ngeen xool ni douane ak nu mu tudd sax douane ak impôt et domaine nit ñuy noggatoo ñun ñuy noggatoo ñun bañ na ko ci seen YouTube bii di Dakar 18 rek ngeen di gis weer bu dee lu ca dugg impôt et domaine dina këf wàllam impôt këf wàllam nga xam ne ñun ñoo leen di dundal daal ñun ñoo leen yor daal ba pare ñu bëgg a toog suñu kaw bopp yi su ma mënoon a def ay pexe sax ba seen bi dootul fay impôt dinaa ko def parce que impôt yi ñun xamuñ fu mu ñuy jaar kon loolu ma ciy woo commerçant yi marchand ambulant yi borom boutique mbagg yi yéen ñëpp yéen a war a def benn dànk taxawal kuréel gu rëy rek ngeen aar seen bopp parce que nag ku nekk nga aar boppam médecins yi def nañ ak kuréel jàngalekat yi def nañ ak kuréel kenn du leen laal journalistes yi sax formé nañ ak kuréel mais yéen secteur privé secteur informel parce que secteur privé bi mooy alimenter secteur informel bi secteur privé bi ñoom ñooy ñëw ñoo moom entreprise ñoo moom usines yi ñoo moom yooyu yëpp ñoom ñooy alimenter secteur informel bi ndax ci ñoom ngeen di jënde dem di jaayaat ci marché bi di ci am bénéfice di ci dund léegi secteur privé boobu bu ñu leen rayee yéen secteur informel bi gis ngeen ni ngeen ko yëgee nii kon yéen ñëpp benn buum ngeen mooy leen nangu leen secteur privé bi jiitu yéen secteur informel bi ngeen topp ci ngeen def benn bouclier bu rëy de benn dànk kenn bañ leen tasaare ngeen wut ay directeur ngeen wut ay njiit nommé leen ñu leen di taxawal di leen casal seen droit ba ab douanier du leen ñemee jaay doole ku nekk impôt du leen ñemee jaay doole gis ngeen lii bu ngeen ko deful billaahi wallaahi taalaahi du ngeen jug ci kaso yi bis bu set di leen di jàpp di leen noggatu di leen jaay doole te mën ngeen ko régler de wax naa leen ko fii doo mas a dégg benn douanier ñu ne état du Sénégal amel na douanier bi milliard weer bu dee ñu fay leen seen salaire mat sëkk weer bu dee seeni privilège ñu jot ci mat sëkk te yenn privilège bu ñu ci jotee grâce à yéen parce que yéenay jël seeni milliards dugal milliards yi di jur ay milliards ngeen di fay ay taxes di fay lépp di diwaan yi def normal loolu ñoom li ñu am lépp ci yéen yooyu ñu jóge man na kenn du ma yaakaar di ma yàpp bu ngeen ko deful nag booloowu leen dinañ leen jàpp di leen nappatu di leen dugal ci kaso bi di leen wax yaa déclaré li déclaré woo li jàpp naa la fi da ngay fay li da ngay nangam xàppati alamaan bu la neex dugal leen ci kaso bi te mën ngeen koo xeex fexe leen code douanier bi ngeen xeex ko. beneen bi may jeexale nag mooy suñu frère Mahmadan Sarr bari nañu bari ci télé bi turu Mahmadan Sarr ci man lañ koy déggee lu ci bari maanaam leen Mahmadan Sarr nañ ko bàyyi xale la bu doon liggéeyam ñu jaar ca Sentif comme la ma leen waxoon rek ca Sentif moom yaakaar naa ba ma leen commencé ndëppal daaw ba ren gis ngeen ni ñu teggee tànk wàññi parce que fexe naa ba sénégalais yépp xam la ñan ñooy Sentif ak lan la ñuy def te yooyu yëpp ci kattanu yàlla képp kuy jël réew mi sénégalais exiger leen ko mu réforme yooyu ba tey Sentif ak homme d'affaires yi rek dan homme d'affaires la ba nga leeree munoo jaar ci douane fan ngeen jaar Sentif ñu def rapport li ci gën a ñaaw mooy xaalis bi trésor la jógee poosu Diomaye Faye mooy trésor mu dénk ko ay nit ñooñ jël xaalisam nee nañ jox dan ñu ne ko da nga blanchir capitaux ñoom Farba Ngom ñoom ñëpp rapport Sentif leen fa yóbbuwoon ñoom Farba Ngom génn nañ bu yàgg Mahmadan Sarr nga fa des ba tey yéen ak sénégalais yi yéen a war a xam ndax te ca yooyu wax suñu 37 milliards nga ne li kenn xamul fu mu dugg pour financer nga ne la tëdd ñoom Liberté 6 jàpp seen njàmbur quoi ñu ngi noonu daal ñu ngi ne néew ma enquête tuñ ci de waaye dama ne farata ji ñu def
ci ñoom Farba Ngom ñii farata jeeg sunna jeeg yitte ji bu ñu ko defoon ci suñ 37 milliards yi lijjanti nañ ko bu yàgg néew ma defu leen ci farata de ni ngeen yitteele ni mu leen yitteele woon rigueur bi conférence de presse ba pourtant jour bi ngeen toogee def conférence de presse de fekkoon nañu viré 37 milliards yi bu yàgg fekkoon na coow 37 milliards yi jugoon na bu yàgg ñëpp a ngi ko doon coow ak coow 8 milliards Bakel yi ñi ngi ko doon coow de clameur public bi mais bi ngeen di def conférence de presse yéen professeurs financiers yi ñoom yéen procureur yi dégguma ngeen yéey ci yàbbi ci milliards yi Bakel yaag nu mu sax milliards yi Azer yaag dégguma ngeen yéey ci yàbbi ba bu yàggul daal lañ njëkk ci gis benn communiqué daal Sénégal nag réew mu neex la léegi nag yéen ndaw ñi yéen jeunesse bi yéen jigéen ñi góor ñi ngir yàlla lillahi wa rasuli 2029 exiger leen candidat bi ngeen di fal yaakaar naa moom repp leen bay falaat ñii moom yaakaar naa loolu moom laa foog jàpp ma ne repp bay falaat ñii ci ngeen di fal moom na ngeen ko exiger mu def benn référendum boo xam ne dañuy réformer lépp ci Sénégal benn yoon vérifier ko ñu noppalu ci ay réformer ak ay voté loi nga xam ne kuñ falati da ngay dem liggéey yow doo fi tal nekk di réformer loolu moom na ngeen ko exiger 2029 suñu falee ba pare 6 mois nañ dóor référendum incha allahu te Pastef moom képp ku laale Pastef war a ngeen takk ci bu ngeen juumee ba fal ko yéen lii ngeen dund nii sax du dara yii ngeen di dund nii coono yi jafe-jafe yi du dara bu ngeen juumee ba falaat Pastef ngeen koy xam parce que waxoon nañ leen ko neewoon nañ leen législative yi bis bu ngeen reppee ba Pastef am majorité di ngeen màtt seen baaram wi cax te tey feeñ na tey tabaski gi wane na ko màggal gi di ñëw Sëñ Tuubaa sax mooy teg loxo ci màggal gi korite gi wane na ko lépp wane na ko kon mbokk Sénégal lii lañ la woon tey dinañ ñëw waxtaan ci yéen dina gëj nag ñuy waxtaan ak yéen ci yii ndax comme fal nañ gouvernement bu bees dinañ leen bàyyi ñu doxal awma benn critique ci ñoom dinañ doxal ba ci kanam bu fekkee nag yi daan am a ngi continuer di am ba léegi boobaa nag dinañu ñëw wax ak sénégalais yi parce que réew mi kenn moomu ko nag carte réew mi këyitu réew mi amul santu bàyyi kenn kuñ ca def na leer Sénégal la tout cool dégg naa ñi sant Njaay sax di muus di ko moomale seen bopp mais Sénégal tout cool un peuple un but une foi loolu yaakaar naa moo fa nekk sama njàng daa soriwul nag maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di leen gërëm di leen jox rendez-vous beneen yoon seen télé ngi noonu Dakar 18 ngeen abonné ci mu yokk doole télé bi ñu ngi gërëm mboolem koo xam ne yéen ngi seetaan di gërëm sama waa ji Cheikh Mbacke Sène fële ca Turquie di leen gërëm ñoom ñëpp di nuyu sama waa ji Khadim Ndiaye Zidane di ko ñaanal jàmm di santaat bu baax a baax Serigne Moussa Mbacke naawel sama xarit sama nijaay Serigne bu mat Serigne ngoog Serigne Moussa maa ngi koy nuyu bu baax a baax mboolem kuy bëggee Serigne Moussa naawel maa ngi lay gërëm di la sant